asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ñu ngi wax ci turu daayiratul Li'tisaam muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Mor Jaara Borom Saam ci kàddu gi seen mbokk Baye Dame Mbaye président commission culture communication daayira bi lëkkale sëti Maam Mor Jaara Borom Saam ñu bëgg a indi ay leeral yoo xam ne nii fonkeel gi nga xam ne sëriñ Touba fonkoon na ko taalibeem bi di magam Maam Mor Jaara Borom Saam ak relation yi doxoon seen diggante ak taxawu gum ko taxaw ginnaawam. Maam Mor Jaara Borom Saam dafa dëkkoo woon soxna suñu wax soxna Awa Guèye soxna Awa Guèye moo jur ki ñaan sëñ Maxtaar Awa Guèye moo jur tamit sëriñ Mahmoud moo jur tamit sëñ Abdou Xafoor mi nga xam ne mooy caatu Maam Mor Jaara Borom Saam. sëñ Maam Mor Jaara Borom Saam bi mu génnee àdduna soxna Awa Guèye moomu yàlla na ko suñ borom dolli ngërëm suñuy nopp am na ñoo xam ne ñëwoon nañ ci ku baax ki bëggoon daal ñu jox leen guum gi ñu doon Borom Saam ci ñoo xam ñu jege woon sëriñ ji ak mbokk la nekkoon boroomi daraja lool te bëri woon mbooloo. biñ ñëwee sëriñ bi ne leen jotaguma ci ndigalul sama borom toog leen diglu ma ndax njabootu Borom Saam gune fa ñuy dem ndigalul sama borom laa ci xaar. nettali bi nag ki ma ko nettali muy sëriñ Abdou Xafoor Bousso moom sëñ Bousso bi nga xam ne jamono ji mooy xalifab sëñ Bousso bi sëñ Abdou Xafoor moomu nag sëñ Ibra Mbirkilaan Bousso mu mag moomu nga xam moo nekkoon doomi sëñ Masamba Faati moo ko nettali. sëñ Ibra Mbirkilaan ci boppam sëriñ Tuubaa moo ko dalal ba mu àgg ma xalaq naa bim ñëwaatee doon siyaare ci sëriñ bi di laaj baayam sëñ Masamba Faati naan ko fu mu toll mu ne ko xat radiya kon nga xam ne lim sëñ Ibra Mbirkilaan li muy nettali lu mu fekke la ndax li ci kanam dana ko leeral. nee na bis sëriñ Tuubaa daa di woote ne sama borom de nee na soxna Awa Guèye na dem Gédé Bousso maanaam ñu jox ko sëñ Masamba Faati Bousso sëñ Masamba Faati Bousso nag mooy bàyyi sëñ Ibra Mbirkilaan mi nekkoon naawel. sëñ Masamba Faati moom doomi sëriñ bu soobe la sëñ bu soobe ak soxna Jaara mi jur sëriñ Tuubaa ñu bokk ndey ak baay. sëñ Masamba Faati tamit doomi soxna Faati Balla la soxna Faati Balla moo jur sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Cheikhu Bousso soxna Faati Balla ak Maam Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay. sëriñ bi daal di woolu sëñ Masamba Faati sëñ Ibra Mbirkilaan mi nga xam ne moom la nettali bi jóge nee na ñoom ñaar ñoo àndoon ñu waru fas bi fajar si xar ci Gédé nga xam ne bi asamaan di set rek lañu àgg si njaareem. nee na biñ ñëwee sëriñ bi da leen a teeroo ay ginaar sëriñ bi daal di woolu soxna Awa Bousso ak soxna Awa Guèye soxna Awa Bousso waajuru sëñ Fàllu biñ ñëwee sëriñ bi wax ko loolu soxna Awa de ne ko yow de loo ñu digal rek ñu def. sëriñ bi bëgg ci lool génne ay bagage ay piis di ko xëpp pour mu yóbbaale ko Gédé nga xam ne soxna Awa sax nee nañ bi mu ñëw kam mujj am ak Maam Mor Jaara di sëñ Abdou Xafoor moom la ëndaale woon nga xam ne piis yi sax doon na bi mu koy sànni mi ngi doon dal sëñ Abdou Xafoor. sëriñ Tuubaa wane ci ak fonke lool ak fonk gum fonkoon Maam Mor Jaara Borom Saam nga xam ne daa wax sëñ Masamba Faati ne ko ngan nga koy ganale Gédé dara warula ca daa di digal sëñ Muudu Mustafaa ne ko lépp yow la war te nga sàkku ci ngërëm nga xam sëñ Muudu Mustafaa moo daaj nee ba ganale gaag lépp moo ko def. loolu di wane sëriñ Tuubaa ni mu doon jokkeek mbokk ak fi mu tegoon Maam Mor Jaara Borom Saam ba njaboot gi mu fi bàyyi sax ndigalul borom la ciy diglu. nga xam ne ba mu demee kër sëñ Masamba Faati am na fa kuñ naan sëñ Busoobe Bousso am na fa kuñ naan sëñ Abdul Wahid Bousso ñu gën koo xam ci sëñ Cheikh Bousso. loolu la ko waral mooy sëñ Cheikh Bousso moom bi mu ganee àdduna sëñ Mbàkke Bousso dafa yónnee njaareem
pour ñu wutal ko aw tur ci sëriñ bi ndaw li yeex a ñëw sëñ Mbàkke Buso nañ ko tudde cheikh xam naa sëriñ bi kami tur wa mi joxe dana mën a ànd ak cheikh muy sëñ Cheikh Abdoul Wahid Buso ak sëñ Busoobe ñooñu la fa am ak sëñ Masamba Faati bi mu demee kër sëñ Masamba Faati waaye sëñ Cheikh Buso moom moo gën a siiw ci aw turam sëñ Busoobe Buso mii nag nga xam ne doomi sëñ soxna Awa Gay la gim mim am ak sëñ Masamba Faati mooy xalifam Busoobe jamono ji ñu toll. Sëriñ Touba mi ngi fi jóge 1927 sëñ Masamba Faati mi ngi fi jóge 1930 sëñ Masamba Faati avant mu fi jóge dane jot naa ndigal ci ku baax ki damay waaj a dem barzaq waaye soxna Awa Gay mii nañ ko jox sëñ Aliou Buso jëmm mook sëñ Omar Buso mu nekk gédé gu ndaw ñoo bokk ndey ak baay ñu yóbbu ko kër sëñ Aliou Buso mu am fa kuñ naan soxna maam Buso Aliou nga xam ne moom sax xamu di waajuru mu jigéen bi mu ganee àdduna rek daanaka la waajuru mu jigéen noppalu nga xam ne kon doomi Maam Mor Jaara yi nga xam ne am na ko soxna Awa Gay am nañ rakk yoo xam ne nii sëñ Masamba Faati moo leen jur am nañ rakk joo xam ne tamit sëñ Aliou Buso moom sëñ Busoobe moo leen jur kon lii muy diggante bu rafet boo xam ne nii boroom saam léppam sëriñ Tuubaa ko daal lijjanti njabootu boroom saam gu bari ay doomam sax sëñ Tuubaa moo leen doon joxe lépp muy ànd bu rafet ànd boo xam ne dafa jafe lool ndax dafa boole woon nekk sa mag ba pare nekk sa taalibe Maam Mor Jaara jàppale sëriñ Tuubaa ci taxawaay yoo xam ne nii metti woon na lool ba muy njëkk a woote taxawaayu mag taxawaayu taalibe doon dalal taalibe yi di leen delloosi maanaam li ñuy wax Maam Mor Jaara waari biir la doon dox ak sëriñ bi xajal ñëpp te bu jege woon kenn du mos ndax nam demeek sëriñ bi ak sëriñ bi fonkeel gam ko fonkoon moom na ngir ñàkk a bëgg àdduna ak ngir bëgg ñëpp xaj moo taxoon mu xajal ñëpp sëriñ bi fonkoon ko lool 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 ba jéggi daye sëñ Buso bi Buso moom may wax sax nga xam ne moom mooy doomi sëñ Masamba Faati tam amoon ko soxna Awa Gay biñ koy waxee sëriñ bi daneen nañ ko tudde sama nijaay sëñ Buso bi kon sëriñ Tuubaa ku fonkoon li yàlla def la muy ak mbokk doonte xam nañ cër bi ko yàlla defal ber ko mu kawe ñëpp sang ñëpp cër boobu nag da ko daa doxal muy jokk mbokk ak rafeti teggin ci mboolem ñi bokkaloon ñi ko jege dëkkandoo ak ña sori waaye nag day mel ne suñ jamono ji doxin woowu muy doxinu nawlante dafa mel ne mi ngi tàmbalee wàññi ko bëri te sëriñ Tuubaa lim jàngale mooy ñoom ñëpp ay nawala la leen defoon doonte mooy seen sëriñ kon lii ab bind la woon buñ doon andiwaat rek diggante Maam Mor Jaara ak sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi rakkam dib sëriñam niñ jaxasoo woon ak ni sëriñ Tuubaa yore woon léppam daal lijjanti ak njabootam te Maam Mor Jaara gërëm la woon lépp seen mbokk Baye Daam Mbay Touba Longhor di président commission culture communication daayira bi lëkkale sëti Maam Mor Jaara borom Saam jërë ngeen jëf